ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne nag Crédit Mutuel du Sénégal daal dina koy am ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn liggéeykatu CBAO yi nag ñoom amal ab grève ñoom nag la ñu daal di laaj mooy doléance yi nga xam ne nag xaatimoon nañ ko ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru novembre bi nga xam moom mooy 2022 lu jëm nag ci yokkuteg salaire waaye tamit yokkuteg prime ya leeral yi ak Alioune Seck. ñoo ngi naxtu suñu plateforme revendicative bi nga xam ne déposé nañ ko depuis le 24 novembre 2022 ñu déposé que mais boobu ba léegi direction bi et dañuy jaabanteloo waaw dañuy jaabanteloo ndax xam nañ ni chaque fois boo waxee ñu ngi naan le problème de budget li personnel bi yëg ba xam ni inflation bi dëkk bi metti na Macky Sall def augmentation de salaire 300 000 ci fonction publique ñun nag ñu ni kenn gënuñu see yey ñun ñi di liggéey ba am bénéfice xaalis bu toit farkala takku ba ñu raw yenn banque yëpp donc war na am fu mu feeñ nag ci ñun et li ñuy nekkee jaaduwul ndax golo liggéey baa bu ñu dundee loolu moo fi jeex et là c'est le ras-le-bol général ñoom bu ñu nekkee ay kilifa ñun tam ay kilifa lañ doon am suñu ay njaboot mais jaaduwul wallahi jaaduwul ñu leen di gis ñuy doxalee yenn doxali ni ndax xam nga li leen metti nag mooy danoo aj te ñun danoo ten relèvement taux bénéfice bi bu génnee dañ ciy joxe taux 5% depuis yàgg na ba banque bi dee banque ba léegi bonus boobu lañ leen wax ni 5% yi dafa doy ndax suñu yeneen nawle yi am nañu 8 bay jàpp 10 yàgg na te nit ñi ko xoolee ñooñu tey ji boo taxawee ni leen ñun kat ñoo ngi 5 ba léegi dañ lay retaan dafa naan dañuy CBAO daal vraiment yéen nag tardé ngeen nag bonus bi muy loo xam ne nag dafa yéeme nag kii 25 millions kii 15 millions kii 12 millions ñoom daal séddale nañ ko na mu leen neexee te doo xam ci ban anam point de presse bi ci plan d'action yi la woon ñoo ngi ni yaa ngi ma gis sama brassard rouge la takk ci plan d'action yi la am na yeneen nous en viendrons waaye nag du ñu révéler suñu ay plan d'action dañu naan pat di dérouler te di leen déglu ba mu jot ngeen. ñeneen ñi yëglu mooy ñi yëngatu ci wàllum pétrole bi nga xam nag ay bor la ñu leen daal di yoreel gouvernement bu Sénégal nag moo leen ko daal di yoreel toll ci téeméer ak ñeent fukki milliards ci suñu ay koppax ñoom nag la ñu daal di xamle mooy bu ñu leen fayul yooyu la bor nag mën na daal di indi ay jafe-jafe ci wàllum koom Abdoulaye Guissé ci ay leeral ñu teewlu ko. xaalis bu bari boo xam ne mu ngi ci côté état bi te war a ñëw si ñun te ba léegi ñëwagul parce que dafa xaw a tardé te xaalis boobu vraiment mooy rembourser li ñuy wax perte commerciale yi bu nit ñuy importé ak li ñuy wax péréquation transport bi péréquation bi nga xam ne moo tax fépp foo dem ci Sénégal njëgu essence ak njëgu super ak njëgu gasoil benn la loolu li mu mën a nekk mooy que xam ngeen ne boo bëggee jëm fii dem Casamance njëgu transport bi bokkul ak boo bëggee jëm fii dem Tëngéej ce qui fait que mais le fait que état bi dugal ci loxo moo tax prix bi nekk fépp benn léegi différentiel u transport boobu nga xam ne moom la société yi fay transporteurs yi loolu chaque fois boo amee état bi moo ko war a rembourser waree fi mooy lan mooy taxes yi muy fay mooy douane yi muy fay bu koy waree fay te xaalis boobu jotu ko bu yàggee day métti si moom te foofu nag lañ toll dafa fekk actuellement métti na si ñun ba nga xam ne vraiment moo tax ñuy invité état bi pour ñu jéem a xool nu ñu mën a vraiment dimbali ba ñu mën xaalis boobu mën a ñëwaat si société ñu mën a refinancer seen activité ay risque la mais yoo xam ne yaakaar nañ ne non duñ fa egg yaakaar nañ duñ fa egg mais nag il faut daal mu war a mën a dimbali nit ñi ba nga xam ne parce que à terme tamit lii bu ñu ko deful dinañ dem ba ñu am ay difficultés pour def ko. parce que pour wax la dara am na société yoo xam ne xëy na fi mu nekk nii ñoom waxuñu mais ñu ngi si am nañu sax ay difficultés pour ñoom approvisionner sax au niveau de la raffinerie parce que xëy na xaalis bi ñii ameel te ñoom li ñu war a fay bu ñu ko def tout le temps ba nga xam ne li si des du leen mën a faire ñu mouvoir ça dans leurs activités. ñeneen ñooy yebbi seen boolub jàngat foofee ci Sébikotane mooy ñi loro woon ci teer ba ñoom nag la ñu daal di bëgg mooy état bu Sénégal daal di leen di jox ndàmpaay yi nga xam ne nag waroon na leen ko jox ginnaaw bi nga xam ne nag jëlee na leen seen ay dëkkuwaay mu mel ni nag loolee tax ñu amal li nga xam ne mooy ab dogaanu ñaxtu fukki fan ak juróom-benn ci weeru décembre bi nga xam ni moom la ñu daal di jëm foofee ci Sébikotane Lamine Fofana moo yore kàddu ga ñu teewlu ko.
dañ bëgg a def doxu ñaxtu le 16 li ko waral mooy xaar bi moo yàgg suñu yaakaar bëgg a tas loolu moo tax fi ñu toll ni ñu am taxawaay daal booloo première phase bi ak deuxième phase bi impacté yëpp pour def le marche le 16 à Sébikotane waa jafe-jafe yi metti na xam nga doomu aadama moom boo ko xañee dëkkuwaay rek xañ nga ko lépp surtout koo xam ne borom yi njaboot la ñi nekk këru cosaan nga xañ leen ko ñoom sàkkuwuñ teer bi jaar Sébikotane ñoom ñoo ko fi bëgg jaarale ko fan nag léegi ñooñu boo leen fi jëlee da nga leen ut fa leen dugg mais di leen jox ay këyit yoo xam ne dig leen ne leen fii dañ leen koy jox ba jox leen këyit wëlbati ko waat jëlee waat leen foofu jox leen feneen te këyit yooyu tey muy waa première phase bi tey ñi ngi gis na suuf soos ñu ngi koy caxat-caxatee nar koo jox ñeneen te ñoom ñoo ko gën a yelloo mooy Malika fii ak Caaroy ci camp bi ñun ñi nga xam ne tamit dañ ñoo ñëw jël suñu kër yóbbu ñu foo xam ne nii bëgg nañ ko bëgguñu ko mais amuñu lu ñuy bañ mais li nga xam ne moo warloo suñu diggante ñun ak ñoom nañ ñu ko jox li ñu bëgg daal pour jàmm am mooy li nga xam ne président de la république moom moo ko jëlaloon boppam këyit yi nga xam ne premier ministre dig nañu ko moom muy titre foncier nañ ñu ko jox aménager suñuy terrain jox ñu ko li nga xam ne warloo nañ ko impacté yi mooy seen i droit location yi ñu leen war a jox ak seen accompagnement social yi ñu leen war a jox ñu fay ko ñoom ñu continuer seen liggéey ñu nit ñu dem ut fu ñu suturlu ak suñu njaboot société civile tous les impactés du terre oo nañ leen ñu daje ci Sébikotane à 15 heures suñ ci amee lu ñu bëgg xayrul buñ ko ci amul am nañ nag tamit loo xam ne nii mooy suñu plan B du kooku luñ ko wax état yi dina xam ne bu boobaa ñu ne ñu wutali foofee ca Rufisque ak ca marché central bu Rufisque nga xam ne nag commerçant ya nañ occupé li nga xam ni moom mooy espace ba ci àgg ba ca l'école ya mu mel ni nag préfet bu yees ba la mu daal di xamle mooy dina leen fa daal di jëlee ndax nag ñëpp ñi nga xam ni dëppoowuñ ci ay yoon na nga xam ne noonu la ñuy occupé yooyu la espace dinañ fa daal di jóge Abdou Khadre Diop ñu teewlu ko. bi ñu ñëwee nag li ñu gis mooy que ne école yooyu ñu wër ji woon. école yi commerçant yi dañ ko occupé mur yëpp ñenn ñi ay tablier la ñu si des ay marchands ambulants yor seeni matériel de sonorisation muy ay haut-parleur ay baffle ay rajo yoo xamante ni tax na boo nekkee ci biir école yi doo dégg kon ñi nekk ci biir école yi mënuñu dégg dara si li ñuy jàng mu doon situation bu doy waar. ñu gis aussi ay garage yoo xam te ñoo nekk wër école yooyu mu poser benn problème de sécurité pour xale yu ndaw. li ñu gis fii metti na population yi te ñun buñ koy def aussi ci population yi moo tax ñu koy def donc ci mesures yooyu incha allah dinañ def dispositif bi daal pour appliquer les mesures pour que mu nekk lu ñu solutionner véritablement lu ci dellu nag ci wàllu recasement loo xam ne lii lu ñu war a yëkkati ci place yóbbu la ci beneen place ñun mairie de la commune de Rufisque Est dinañ ci def suñu taxawaay pour que ñoo xam ne ñi war nañ leen déplacer leen ñu déplacer leen jëlee leen fi ñu nekk am feneen fi ñu leen yóbbu. ñu wax ci ARTP ak contrat bi nga xam nag xaatim nañ ko ci diggante kër gi nga xam ni mooy yor wàllum télécommunication ak école bi nga xam ni mooy jàngale lépp lu jëm ci cybersécurité ngir nag ñu mën a moytu li di cybercriminalité bi nga xam nag dañuy faral di ko gis lu bari li mooy seen yey kàddu ñu teewlu leen. xam nga àdduna bi tey jii nu muy doxee gis nañu problème yi am ci réseaux sociaux yi nit. jékki-jékki violer li nga xam ne mooy vie privée wu jàmbur wax ci naka sudul noonu jaarale ko ci technologie yi nga xam ne moom mooy yu bees yi nit mun na toog ci këram daa di wax lu ko neex te wax yooyu mun na am ay gàkk-gàkk yi nga xam ne dafay jural suñu concitoyens yi. ñun dañoo wóolu ba dënkuñu ki ñu wóolu mooy le président de la république pour ñu mën a liggéeyal réew mi liggéeyal citoyen ci pann bi nga xam ne foofu lañ nekk muy ci cybersécurité wala lutte contre la cybercriminalité. di ñaan yàlla rek li nga xam ne moom lañ dëgmal tey te gëm naa ko parce que wóolu naa seen compétence. li nga xam ne ñooy direction wu école régionale bi école régionale cybersécurité bi dañuy kontaan tey di gis ne que kii ko yore muy Pape Gueye wax dëgg yàlla dañuy yàgg ànd ak moom ci liggéey bi mu nekkee division cybersécurité di ñaan tamit li DG ARTP wax pour ñu def lëkkaloo ñun ñett ndax gën a neexal suñu liggéey gën a yombal suñu liggéey te gën a samp suñu liggéey loolu dama ci ànd.
ñu wutali ci aéroport Ousmane Masseck Ndiaye bu nekk foofee ca Saint-Louis ñu ko doon inauguré bàyyi waxtaan sax amaloon nañ ko fa. Abdoulaye Guèye di directeur général bu AIBD moo jiite lu ni mel ñu teewlu ko. te loolu léegi rek le directeur LAS mu ngi koy rappelé ne woon na ni aéroport international Blaise Diagne ñu ngi ko ubbi woon le 7 moo tax tey ñu ñëw si ndorteelu ubbi aéroport Saint-Louis ñu ñëw indi fi ay waxtaan parce que ñëpp xam nañ ni aéroport dafa nekk loo xamante ne dafa xaw a sensible donc war nañoo ñëw ànd seeg ñëpp acteurs yi nga xamante ni ñoo yëngu si wàllu aviation civile pour ñu waxtaan li nga xamante ni mooy nekk suñu dëgërlaayu aéroport parce que xam nañ ni feebaru pandémie Covid-19 dafa ñëwoon impacté suñu aéroport yi ba aéroport yi tëj ba dem bi ak dikk bi xawoon a am ay jafe-jafe moo taxoon si loolu tey lañ fi développé ay thèmes yoo xamante ni yu am solo la indiwaat lu bees parce que mënuñu rek yem ci li nga xamante ni moo fi nekkoon démb foog ñu wut lu bees loo xamante ni mooy dëgëral suñu aéroport yi parce que ñëpp xam nañ ni aéroport jumtuwaay boo xamante ni la day yokk koom-koom ci dëkk day créer ay richesse mais également day créer ay emploi donc si loolu tey mën nañ wax ne daal am nañ mbégte ni thèmes yi ñu fi développé yëpp dina tax ñu am ay jumtuwaay yoo xamante ne aéroport international bi nga xamante ni tey mooy bu Ousmane Masseck Ndiaye bu Saint-Louis dina mën a am ay innovation taay yoo xamante ni dina mën na bokk si li nga xamante ni mooy renforcer koom-koom bu Sénégal. juróom-ñetti waxtu toftal fukki simili ak ñaar dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xayma Sarr nuyu naa la. maa ngi lay fay maam Khalifa. mbaa jàmm nga fanaane. jàmm laa fanaane alhamdulilah kon. alhamdulilah man tamit jàmm laa fanaane. mbaa jàmm nga fanaane rek. boo ma xoolee ni may reetaanee kay nga xam ne jàmm laa fanaane. jël nga café. waaw toujours souriant jël naa café. waaw suba gi moom damay jël café mais bu dee antenne 14 damay bàyyi ba pare antenne 14 soo ko jël dose ataaya ak ay façon également. waaw chaque jour ak ataaya bi ñuy jël xam nga kër gi moom dafa bari ay façon ataaya. waaw moo ngi noonu. lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi. jërëjëf maam Khalifa li gën a fës ci xabaaru bitim réew yi dañ koy door rek réewum Côte d'Ivoire foofee nag la nga xam ne mooy àgg ci santé te mooy accès à la santé dafa doon loo xam ne lu fa jafe la lool bu ñu sukkandikoo ci kuréel yi nga xam ne ñoo fa taxaw di ko xeex te jàmmalu nguur ga fa nekk nag la ñuy ñaawlu te koy kii mooy la ñuy ñaawlu tey joxar bi baaraam jëme ko mooy système sanitaire ba fa nekk nag mooy àgg ci këru fajukaay yi lu doon lu jafe la ndax këru fajukaay yi kat dafa mel ni dafa lompoñ ba waral képp koo xam ne ku fa bëgg ak faju goo xam ne gu jaar yoon la clinique ya nga xam ne nag ñoo fa nekk di jàmbaa jonge te it askan wi ci foofu rek la ñu mën a fajoo moo nekk clinique yi nga xam ne dañoo teguwul ci benn ay charte yu leer te mooy clinique yoo xam ne illégal lañ nekk waaye dafa mel ni tontu yooyu nag ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur ga ka nga xam ne moo amee seen kàddu ci wàllu wér-gu-yaram tontu na ñi nga xam ne ñooy ñaxtu ci wàllu woowu daal ni bépp clinique bu nekk foofee ca réewum Côte d'Ivoire te it doon clinique bu illégal ñoom nag taxaw nañ tem ci ndar képp ko te mooy tëj ko fermer ko ba dootul mën a amal ab liggéey niki semaine bi nga xamante ne ni moom la ñu génn ca lañ door opération boobu foofee ca réewum Côte d'Ivoire bu ñu fa jógee dañuy wutali réewum Niger foofee nag kuréel gi nga xamante ne nii moo di gent ba fa nekk nag di soldats yi nga xam ne ñoo amee nguur ga ñoom nag la ñuy doon clamé foofee nga xamante ne nii moo nekk ca cour de la justice bu CEDEAO moo di ni embargo bi nga xamante ne nii dañ leen ko sanctionné woon te mooy seen naataango yu CEDEAO yi nekk ci réew yi nga xam ne ñoo féete ci Afrique sowu jant ñoo leen ko sanctionné woon daanaka boobaak léegi nag def na diir na waral ba ñu toogee ca bopp réew ma ak léegi ba jële fa Mohamed Bazoum ca lañ leen doonoon sanction boobu loolu yi nag waraloon ñu yóbbu woon ab kalaame foofee nga xam ne mooy ca cour de la justice bu CEDEAO waaye nag la leen tribunal ba xamal dogal boobu ni ki démb mooy seen requête boobu nga xam ne moom lañ def te moo di kalaame googu c'est irrecevable mooy ñoom amuñu ci ab yëy amuñu ci lu ñuy yi amuñu ci lu ñuy yàbbi suñ fa jógee dañuy wutali réewum Turquie foofee ca réewum Turquie nag président Soumali bi nga xamante ne nii
niki doomam la moom moo amal ab accident mortel accident boo xamante ni daan ay bakkan dañ caa faatu foofee ca Turquie nag di accident bu metti loolu yi nag waral daanaka ba ñu teg ko loxo foofee ca réewum Turquie moom nag mi ngi tudd Hassan Cheikh Mohammed di doomu ki nga xam ne mooy njiitu réewum Somalie moom daanaka boobi la accident nag gannaaw ba nga xamante ni la ñuy njort nag mooy dafa jëloon loo xam ne da koy tàqaleeg sagom waral autorité Turquie yi nag ñi ngi jël ay mesures yu am solo ci loolu yi nga xamante ni mooy jëf ji nga xam ni président doomu réewum Somalie bi amal na ko foofee ca seen biir réew ba am ay doomu Turquie yooyu ñàkk nañ ci seen bakkan. dañuy dar keppee xabaaru bitim réew yu ca réewum Danemark foofu nag gannaaw ba nga xamante ni ay jamono yële ñu génn am na ci benn stade de football boo xam ne am na benn jullit bu jël ngànnaay am ñoo xam ne jëloon na seen bakkan ba waral mu vidéo woon boppam loolu yi nag waral kilifa ya nga xam ne ñoo nekk ci réewum Danemark la ñu jël ci dogal nag mooy lépp loo xam ne lu jëm ci texte bu sacré la wala alquran dootuñu nangu ca réew ma képp ku ko fay salfaañe wala nga ciy wax lu ñaaw ngir ni kat lañ ci jublu ñoom kilifa yi la ñuy xamle mooy dañoo bëgg seen dalug réew ak kaaraange goo xamante ni daanaka dootul mën a bàyyeekoo waaye it lañ ci jublu mooy jéggalu ak mastawu ak it faj mer mi nga xam ni réewu jullit yi doon nañ ko ñaawloo ci taxawaay ak kaddu yoo xamante ni daan na doon kaddu yu safaanu yu daan bàyyikoo foofu ci ñenn ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci réewum Danemark di ko jëmee ci jullit yi te it mu doonoon loo xam ne lu metti la waral dogal boobu yi naka doon dogal boo xam ne dana mën a saafara ña nga xam ne dañoo amee woon mer jëmee ko ci ñoom ngir seen réew mën a gën a am kaaraange maam Xalifa lii di xabaar bitim réew yi ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.